lu def waxu lu xew di njàmbat. dëgg la. ki nga ubbee. ci Xaadimu Rasuul maa ngi miir. Serigne Touba la yàlla jox réew mi. Serigne Touba la yàlla fay. Serigne Touba moo ànd ak yàlla. moo tax tey yaa ngi Alima da ngeen cee suyee rôle bu am solo. Bougane. dafay taalibe bi Sëñ Bamba. xeex matériel bii mu yor di télévision bii di télévision Serigne Touba. ngeen di ci liggéey waaye ngeen jàppale ko. parce que ay taalibe Cheikh ngeen waaye kenn mën leen ci kër Sëñ Touba. kon mënoon ngeen a ñëw Bougane bëgg dara ngeen col ay tànkam waaye defu leen ko. ku ko defit nu dénoncé la. li mu yor Sëñ Touba ko teg ci loxoom. ku ko def rek ñu dénoncé la. kon nuy ñaanal Bougane. amiin daana def. waaye definam wii nag moo di defin. dëgg la de. defal na Serigne Touba. dëgg la de. te ci man la ko jëkkee. dëgg la. moo tax tey ma toog ci plateau bi. dëgg la keroog ba ñu ma génnee RTS dafa ma ni ma indil sa bulletin bu mujj. ma indi ko sa bulletin salaire mun ma dinaa ko multiplier. ba ma jógee RTS. dëgg la. damaa leen tële te jógee RTS ñëw mu coow li bari lool. dëgg la mu ni ma ñëwal lii ma yor Sëñ Bamba ko moom ñëwal lu bokk ma ak yow. wallaay dëgg la Guèye. dëgg la. jël ay techniciens jox ma. ba techniciens yooyu tuddee ma ay doom. wallaay muy maar peexal nga këram. jël matériel jox ma. course beeg lépp ak diine ji mu teg ko ca ba loxo. Bougane njëkkiwu ko tey ci police bii. wallaay dëgg la Mbaye. Alima Ndiol. naam Mbaye. police bi moo mujj raam. dëgg la. yoonu Cheikh Rafal raam. Thierno Birahim raam. dëgg la. sëñ Mandoumbe raam. maam Cheikh Rahim Fall daabay maam Sey Ndiaye borom waxee ak njabi raam. Ablaye Wade raam moo mujj raam. dëgg la de. Boursin commando fen fa ndeb. ba mu demee Ndar daf ni gell war laa munut maa fen jàpp ak julli laa xam ci moom nit di net mantoom ba moom Boursin dóor ca taabal ja. dëgg la waay. wala bu ko nag ñëw fekk sëñ Tuubaa Daaru Marnaan war fasuñ naan jaxaaw. jaxaaw ak manto ba la Boursin raam jox ko sëñ Bamba addiya. dëggal loolu. ku bañ ko raamal yoon wi gën a réew mi. yoon wi yàgg nañoo raam. dëgg la. lu baax rek la. wallaay dëgg la. Bougane defati lu baax. defal ko Serigne Touba. Serigne Touba am nag pay dana ko fay. wallaay dëgg la. coow amu ci xëccoo amu ci nag ŋaayoo amu ci. na nit ñi dal. taalibe kii di taalibe sëñ Bamba rek la sëñ bi war a teral. dëgg la. te teraanga fu ne lay jaare bu ñu mere kenn. dëgg la. bu ñu xuloo kenn. bu ñu xas kenn bu ñu garmbaasu kenn na ñëpp indi jàmm. loolu moo fi tax a toog. wallaay dëgg la Mbaye. moom. Serigne Touba dikk ci moom rek. wallaay dëgg la. di ko woon boppam. wallaay. taalibe la murit la Serigne bi dikk na ci moom dafa am fu ne fa muy jaare waaye bu ko kenn tuddee leen. wallaay dëgg la. nañ ko rafetal. nañ ko rafetal te dalal xel yi. te delloo siwaat xam ni Serigne Touba ko bëgg a teral rek. wallaay dëgg la. phénomène la bu war a génn. te gis nga lii mën na jeexal sax mbas mi. wax nga dëgg de. xel yi dematuñ ci mbas mi ñëpp a nga ci police ba. dëgg la. na mbas mi dem. Serigne Bamba toll noonu. police bi ñëw ñu teral ko. wallaay dëgg. teere yi dana bari. fii ba Amérique am na ñu ma woo. bëgg a jot ci moom. mbirum yàlla la rek la. nañ ko jiin yàlla. dëgg la. waaye Bougane daal def na feem. wallaay dëgg la ab taalibe day def feem. Xaadim bëri ñu ma maram sali Chine ba bale si bur sëñ Mbàkke maaram. Alima ñoo diggante Conakry ak Ndakaaru. boo julee ci gaal gi tooñ te boo julul tooñ yàlla sa borom mu sànni dërëm ci ndox mi ca Pérou. waaw sëñ Bamba ne du wilaaye du baatin. cay bàyyi bas ak baara. gaal gi ma dugg teg nañ ci lu mat fanweeri ton te diwul motuma fanweeri kilo naa julli. Xaadim bëri nit ñi. waaw. Cheikh Moustapha mi titre foncier Touba collecteur armée yi fondation jumaa ji ba mu ñeenti coton yi jëlee sëñ Bamba jaarim indi ko ci biir moo ko ne Amadou Lamine ma ca wilaaye gu doy. te bàyyi noog sëñ Fallu 45 sëñ Fallu toog ci xalifa gi ni kuur bëndën rafet la meng jiba muut dafa sas ba Ndar juróomi sooroor sang Fallu wëndil caabi doog fii jógee bàyyi noog Cheikh Abdoulaye yokkum jumaa ji Cheikh Abdoulaye bibliothèque bi Cheikh Abdoulaye autoroute bi Cheikh Abdoulaye daaree kaay mi Cheikh Abdoulaye nga ne kër mag moom Cheikh Abdoulaye bàyyi noog Cheikh Abdou Khadir dëngañ bi mu jullee ji néew yëpp ñëpp dem àjjana ñaar fukki at ak ñeent mu jiite ko jumaay sëñ Bamba ji kenn gàggantiwul Cheikh Abdou Khadir bi mu fi nekk yi di maan la bi mu fi jógee yi di maan la ba léegi ma nga ci Cheikh Abdou Khadir Mbacké dëngañ ba bàyyi noog sëñ Saliou Mbacké lab daal borom ngot borom njàppandal borom xabaan borom njurul borom ndooka
Cheikh Modou Lamine Bara di sët bi njëkk a dégg sëñ Bamba. ñu ne ngeen ci xilaafa gi yokkali Touba lu mu gis Màkka mu indi ko. Cheikh Sidil Maxtaar ñëw borom guy mbind borom Mbàkke Kajoor borom Touba yëkkati guy Masaalik ba ngay seen sooroor yi. dëgg la. Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu ragal mi yàlla te maandu toog yeggale ko te gore te noppi borom Daaru Minam Bachir Fatou Madou Maam Wigéej we càmmiñal Xadima ca mbéy mbay. wallaay dëgg la mbay. Cheikh Ahmadul Muntaxa li sëñ Bamba semboon lu mu doon rek yàlla na ko yeggale ci jàmm. amiin waay mbay. ma bëgg dalal xelu taalibe yi. bu ñu mer bu ñu xuloo. déedéet bu ñu xeex. kii sëñ Bamba dikk na ci moom. dana am lu musta am doy na. bu ñu lii gën la woon dafaa jóge. dëgg la de. lii gën la woon dafaa jóge. dëgg la. nañu dalal xel yi. dëgg la bu ñu sikk kenn. bu ñu mere kenn. déedéet lu war a am la te fu na lay jaare. dëgg la. kon nag Alima. tubaarkalla tey bëgg naa waaye Cheikh dooma seetal grand gir yooyu fu ñu toll. na mën a démb. internautes yi sax nag bëgg nañu ñu ngi ci live bi ni ci Zik FM 89.7 officiel. gars yi mën nañoo xool sama papa foofu ndax xam naa réew mi namoon nañu ko. waaw réew mi namoon nañu ko Zik FM 89.7 officiel ci page Facebook bi. grand gir yooyu ana ñu. dëgg la dëggal sama papa. waaw. te doon jàmbaar. te bëgg réew mi. Cheikh Sarr boo demee tey boo wàccoon tey Gabon. nga dem Mayomba. baa nga dem Lambarna. baa nga dem Port-Santi. da nga xam ne sëñ Bamba kenn du moom. keroog ba mu dajeeg tubaab yi tudd jeewal nag. te ñu war naaru góor yi ñetti téeméeri fas. ñetti téeméeri dibi di dafa mel ne fuuna ju focci. sëñ Bamba war wenn fas te yoru karwaas. ne rek kat dajeeg ñoom jeewal. te booba gouverneur daf leen ni woon fu ngeen ko fekk na ngeen ko faral mu dem ndar sëriñ bi ni man yàlla sama borom ne jeewal laay fanaan. ñu ne ko ndar ngay fanaan mu ni jeewal laay fanaan. te jeewal la fanaan ba yor mu ñëw Louga laxas goog bañ tegu ngele muy saq bi laaj ja sëñ Bamba dugg ci saxaar dem ndar. ndar ni kër te waat magi ndar yi dañoo baax ñoom góor gee man njaay maa bii. du sekk bu nu muxtaar magi ndar ñu ko baal ñu wax ak tubaab yi. mu ni bàyyi leen ma jaamu ji yàlla ni gees aman njaay maa béy war ko assurement rablaat ni koy ba may des si doo fi faatu danaa la fekkaat bàyyi leen ma dem damay liggéey lu yàlla rek. dëgg la de. tubaab yi defuñu ma dara moo tax ma ne ma ne gars yi nañ dal lii du dara. wallaay wax nga dëgg waay. mu dem liggéey lu yàlla ñëw. dëggal jël si waat loolu. xool déggal mbokkam ma déggal li Samba Jabare wax bëkk rek dara maan aram loo ko ma caam si jaaji Malick Ousmane Mati Mbakke Alaaji Abdou Safeetu ngañ nang xëri Mbakke moo tax Sëriñ Babacar Si Mansour borom jumaa ju mag ji si waawoon nga xam ne moom la jumaa ji doon nekk sëñ Mansour baayam Cheikh Al Xawmi moo ko ndeyam Abim Malick borom tampo ba ak Abdou mu ragal mi yàlla Safeetu seen ndey ngañ nang xëri Mbakke si jaaji Malick baayam Ousmane Mati Mbakke Sëriñ Tuuba mooy Sénégal. dëgg la mooy si jaaji Malick di moom. dëgg la. ma bàyyi jabare mu waxaat ko. papa live baa ngi toj internet bi ñëpp a ngi lay nuyu. si Facebook bu Zik FM 89.7 officiel. ca yoon wi Alaaji Abdu mujj Touba. bokk naa ci ñu ko teeru. mu ñëw ci Sëriñ Saaliw. mu dalal ko ci kër Sëriñ Touba gi. Alaaji Abdu jawali barabu sëñ Bamba sukk yegg suuf génne benn kaamil wàcce ko moom ñi ma àndal doog a dugg ci kër sëñ Touba gi sëñ Saliou toog ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. sëñ Saliou tëree ngi toog ak sëñ Modou Mamoun Niang ak sëñ Moustapha Saliou ak Sayar Sall bu mbalaxe muy nuyu Sayar bu mbalaxe di nuyu Maaram. Maaram mbalaxe moomu aw magam fay bor yi ci mbalaxe jàppale Alioune Dia bëri yu mel nii mu mel. dëgg la de. may siyaar sëñ Alioune Dia. borom mbalaxe. ba mu toogee dégg naa sëñ Saliou ni ko Sëriñ Touba dem na Ndar dajeeg si jaaji Malick kër Tafsir Moubarak Gaye maami Maodo. ba mu yegsee ba ñu nuyoo si jaaji Malick wax jenn laaya Sëriñ Touba ni ko wax ko mu waxaat ko ñoom ñaar ñu laxasoo loolu du fi jóg kën. déedéet. dégg nga sëñ Babacar Si Mansour déclaration bi mu def ak ñaan yi mu santaani ci réew mi mooy si jaaji Malick nag. mooy Cheikh Maam Mansour Cheikh Al Xawmi. ba baayam
moo doon sëñ Abdou moo doon Abi Malick borom tampoo ba. kooku sëñ Babacar Si Mansour. waaye mbay moo fi baayam mbokk baayam sëñ Babacar baayu Cheikh Dalinkoor may siyaar sëñ Mansour Sarr. bëgg ni koor. Cheikh Ahmed Tidiane bëgg ni koor bañ ni koor. ak Abdou mii fay bor yi yor baat bi ak Pape Malick Thiat mi ñuy jooy ba léegi kenn nëppeegul. nga xam ne boobu Abdoulaye wala mi tuxuma borom ndee ndekk la ci jaxaaw. mama ak maamu dari waaw Chemou fa maang moo demoon Nioro. dëgg la Chemou fa maang maamam moo dem Nioro. boo ko masaan a wax day bég si Malick. waaw boo ko masaan wax rek bu xëyee yónnee ma. dëgg la keroog bi mu nelawee waa këram dañoo jël benn enveloppe ñëw ni ma peex dañ lay jaale Pape Malick. ah. lii mooy Serigne Touba. lay mbay dëgg la. lii mooy réew mi. dëgg la. maam li maamu laay toog fii ne aji boo daay laay géej lu mu dëkk. xanaa dégg nga maam Abdoulaye Niass ca téere tafsiru Jalaali ba. xanaa dégg nga Baye moo ba buuru kanu bay tawaaf moo ko fëgg ci mbagg ni ko mën nga doon gént ànd naa Baye maay sa sëriñ. borom faydu bi Baye. maam Amady Ngoone naag tubaar kàlla moo xeex Samba Sadio ni lii tax ñu jàmm sama der di sangu muy baatub laa ilaaha illallaah jigéen ñi daañu ko soqi daañu ko yóbbu ca wàlla doowa Amady Ngoone ndaag Fall bii jëndal Fall maa sigi waaye ma bàyyi Amady Ndiaye mu ñëw ci ñaani lu ñaani wax. kooku mooy maami Papa Dieng mu yor ndey seli ak saa ngoone ma ci sagata. soxna seen ndey ma sekk joli Lat Joor ngoone lattir ab sa mboonun ay si jéy faddi penn dame latukaa bi. salon di ne da yàlla paaral réew moo ko tudd mu ni maa ko moom. daf ni bi ma daanoo dëkkale li ma leen di bañal Sénégal dañ leen dal da ngeen fay lempa da ngeen dem soldat. waaye xoolal nag Lat Joor a mujj sëñ Tuubaa. dëgg la de. xaadim mos kenn du moom. bàyyi bas ak baara. bi mu ñëwee fekk sëñ bi Mbàkke Kajoor da ko ni tubaab yaa nga jëm sama kër gi ci dëkkale di ko taali. tànn na nag sëñ Tuubaa ni ko toogal ma jox loolu gën Kajoor kooku sëñ Tuubaa waxoon te doo Lat Joor nga nangu. Lat Joor ni ko Mbàkke xam naa ne nii nga ma ko waxee mën nga ko waaye bàyyi ma tey dee jëkk ci man ñaanal ma rek ma gisee tafsir Mbaba Jaxu sama sëriñ ba am na lu ma bëgg de sëñ Tuubaa ni ko loo bëgg mun ko turki njiit lay bii nga sol